Yàlla màgg na Yàlla màgg na. salaamaaleykum mbokk yi nuyuwaat naa leen tey jii ci suba teel jaar la ko ci tur Yeesu Kirist sunu borom di leen bégge bu baax fu waay mën a nekk tey déglu njàngale mii nga xamante ni mooy xalaatal ci sa mucc bégge nañ la bu baax a baax te di ñaan yàlla barkeel la fépp foo mënti nekk yàlla may la jàmm loolu mooy suñu yéene mooy suñu ñaan mbokk yi kenn ku nekk ci yéen kon ñu ngi gërëmaat yàlla bu baax moom mi ñu may tey jii doole ak kàttan ak dund ñu mën a talaat bay dund tey waxaat mbokk yi mbégte bu rëy la kon tey fas yéene nañu maanaam wéel suñu jàngale ba tey ñu ngi wax ci l'œuvre de Dieu waaye ci wolof ñu koy wax jëfu yàlla maanaam li yàlla jëf ay jëfam ci ñun ak li nga xamante ni moom la def ngir ñu mën a jot li nga xamante moom mooy mucc gi kon ni yàlla tëralee mbiri ak ni yàlla bëggee ñu jaar ci ngir mën a mucc ay jëfam li mu def loolu la ñu nekk di jàng mbokk yi démb gisoon nañ maanaam aaya bu neex bu wax ne ci yàlla ngeen muccee ci kaw ngëm kon dañoo mucc jaarale ko ci kaw ngëm waaw ci yàlla nga muccee ci kaw ngëm jaarale ko ci maanaam ci li nga xamante ni moom mooy ngëm tamit kon tey danañu gis beneen aaya buy wax maanaam ci kan lañu war a am ngëm ngir mën a nekk doomu yàlla maanaam ci kan lañu war a am ngëm ngir mën a nekk doomu yàlla kon ndaw Paul wax na ko ci Galat saar ñett aaya ñaar fukk ak juróom benn déglu ndaw li Paul li mu wax mu ne yéen ñëpp doomu yàlla ngeen ndax li ngeen bokk ci Christ Yeesu ci kaw ngëm yéen ñëpp doomu yàlla ngeen ndax li ngeen bokk ci Christ Yeesu ci kaw ngëm ndaw Paul moo ko wax kon gis nañ laajte bi ñu laajte woon ci maanaam ci kan lañu war a am ngëm ngir mën a nekk doomu yàlla ndaw Paul joxe na tontu bi mu ne yéen ñëpp doomu yàlla ngeen ndax li ngeen bokk ci Kirist ci kaw ngëm kon gis nañ ne ngir mën a nekk doomu yàlla dafay laaj judduwaat juddu bees boobu waaye ngir mën a judduwaat juddu bees faaw ñu xam Yesu Kirist ndax ci moom rek la ñu mën a jaaree ngir mën a judduwaat juddu bees waaye ci moom rek la ñu mën a jaaree ngir mën a nekk doomu yàlla waaw ndaxte yàlla may nañu ngir ñëpp ñi nga xamante ni bokk nañ ci Yesu Kirist waaye du ci bokk rek ñëw naa rek déedéet waaye ci kaw gëm Yesu Kirist gëm ne saraxam bi mu def ci bant ba gëm ne deret ji mu tuur ci bant ba moom rek moo la mën a musal kon judduwaat nga juddu bees waaye itam nekk nga doomu yàlla muy tur bu neex bi nga xamante ni kàddu gi biir bi moo ko wax du ñun ñoo ko tuddee kenn waaye doomu yàlla nekku ne yàlla dafa takk soxna ba ñun ñu war cee judd ni ko ñenn ñi xalaat déedéet maanaam juddu nañ ci xel nekk ay doomu yàlla ci xel yàlla ci boppam maanaam nanguñu ñu nekk ay doomam mu doomooñu moom ci boppam kon nekk nañ doom ñu am diggante bu tar ak moom muy suñu baay ñuy di ay doomam ñu am sañ-sañ wooye ko baay kon ndaw Paul ne yéen ñëpp amul xaajale amul yawut ak ku du yawut amul ki nekkoon jaam ak ki nekkoon gor moo xam nit ku weex nit ku ñuul moo xam làkk bu mu mën a doon ak xeet bu mu mën a bokk ak réew mu mën a dëkk ak lu mu sori ak dund gu mu mënti dund ñun ñëpp maanaam doomu yàlla lañu lenn rek moo ko waral muy suñu bokk ci Yesu Kirist suñu ngëm ci Yesu Kirist moo waral ñun ñëpp ñu nekk doomu yàlla kon gannaaw kenn rek mooy suñu borom gannaaw kenn rek moo dee ngir ñun bu ñu gëmee ci moom ñun ñëpp benn lañu amatu xaajale amatu ñii ñooy doomu yàlla ñii ñoo gën a jege yàlla waaye ci Yesu Kirist ñun ñëpp benn lañu mbokk yi muy lu neex kon yow maanaam ci lan nga gëm ci fan nga wékk sa yaakaar ngir mën a nekk doomu yàlla bu am diggante ba tax ndax ci keneen ngoo wékk wala ci Yesu Kirist waaye xalaatal benn pexe rek
boobu la yàlla tëral ngir nga mën a nekk doom mbokk yi fii laa leen tàggatoo di ñaan yàlla barke leen wooy leen di dem ci YouTube ngir ngeen abonné mën a jot njàngale yépp nga xamante ni mooy wax te xalaatal ci sa mucc na leen yàlla barkeel ba beneen yoon